asalaamaaleykum mbooloo mi docteur Abdourahmane Diouf man ma koy wooye docteur As ndax yàgg nañu muy sama xarit sama càmmeñ booba li yëpp dara xewu ci maa ngi nuyu autorité traditionnelle yi fi teew maa ngi à travers vous nuyu population lébu Cap-Vert yëpp di rafetlu seen ñëw ak di nuyu it waa lébu Njaay ñi nga xam ne ñoom ñoo nga ca Colobane ñooy soowee mbokk ndax Sénégal ñëpp benn lañu. Abdourahmane am na kontante ya wuy si la ci sa invitation bi ndax ni ma ko waxee danoo yàgg maa ngi nuyu Mouhamadou Mbodj mi nga xam ne moo jiite F24 te ñu àndoon ci ñun ñëpp ci ginnaawam di xeex ba yàlla defal ñu ndam ñu continuer nag ci mbir yi ba le 24 mars 2024 yàlla indi coppite teg ci bopp réew mi président Bassirou Diomaye Faye waa Awalé ak F24 ak coalition beeg ñëpp bien sûr ak Pastef ànd liggéey ba changement boobu mën a am changement boobu nag defe naa ne sénégalais yi vraiment moom la ñu bëggoon kon bu nu ko yàlla defalee tey dañu koy téye bu baax a baax a baax a baax a baax a baax téye woowu li mu laaj mooy aussi ñu ànd bokk ndey bokk baay loolu message bu may jox képp koo xam ne kii liggéeyoon nga xeexoon nga pour changement boobu am pour que Sénégal mën a jëm kanam ñu dal di serrer les rangs éloigner loin les démons de la division loolu dafa am solo ñu wax ko fii ñun ñëpp ñu ànd politique ndax maa ngi ciy bëgg a yàgg nag ndax nekkoon directeur de campagne en 1993 ma amoon juste 31 ans ba suñu jonn yàlla tey kon am na tuuti lu ma ci xam day jaljali yenn say waaye loolu dañu koy dépasser ànd bu dëgër ànd bu sincère dans notre variété parce que variété aussi looloy àddina ku ne aussi ak taxawaay ba nga xam ne bii mooy sa mandarga kon ni ngeen ko defee tey waaye ñu doon benn say ñun ñëpp jàppale président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am bu ko defee li nga xam ne mooy yaakaaru sénégalais yi ñu dal di ci concentré kon surtout les jeunes lay woo ci loolu ñu doon benn ñun ñi nga xam ne ñooy mag ñi aussi vraiment ñu dal di cultiver loolu fexe ba sunu responsable yi ànd ñun ñëpp ñu ànd am doole bi nga xam ne bii moo ñuy may li nga xam ne mooy Sénégal 2050 te président Bassirou Diomaye Faye am ci ay ambition ñu mën cee àndandoo doon benn say pour mën a am ay résultats pour le peuple sénégalais ndax peuple sénégalais rek a ñu tax a jóg moo ñu boole te looloo yàgg na nga ciy dox yow mi nga xam ne yaay docteur Abdourahmane Diouf nga ciy dox jéego yu am solo bu ñu toogee fii dinañu féliciter président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am ndax ñëpp xam nañu li nga xam ne moom la ñu fi fekk muy situation bu difficile waxoon naa ko ne fii gouvernement parallèle la fi amoon ñun ñi nga xam ne ñoo nga ca woon ca biir ndeke ñun ay foyekaay rek la ñu woon la nga xam ne ñoo ngi ko doon lijjanti feneen lañ ko doon lijjantee ba ñu ñëw fekk fii ay déficit yu kenn xamul nu mu toll te loolu ñu war ko lijjanti te defe naa ne loolu it am nañu ci xalaat boo xam ne méngoo na ngay homme de droit doon un docteur en droit loolu du ay études waaye du sax études yi laay wax waaye da nga di aussi un homme de conviction ndax nag saabu du fóot boppam waaye man defe naa ne mën naa laa fóot tuuti ndax nekkoon nga fi directeur général nga teg fa poste bu million ndax ca la nga gëmoon ca booba ànd di xeex ab gouvernement loola ca yàgg na du ci léegi
nga gis aussi ni nga xam ne na la noonu la réew mi doon demee ci affaire troisième mandat bi nga doon ci ab jàmbaar futteeku ñu ànd ñun ñëpp ak F24 ànd ensuite ak coalition bi dal di fal président Bassirou Diomaye Faye loolu yëpp nga am ci liggéey bu am solo kon loolu dañu la koy reconnaître dañu koy rafetlu moo tax ñu sawar a tey ñëw aussi vraiment témoigner la non seulement suñu amitié mais suñu reconnaissance ci sa parcours ñu ngi la ci sant bu baax di woo aussi intellectuels yi nga xam ne ñoo mel ni yow ndax nag defe naa ne mënoon ngaa demal sa bopp ndax année yi yëpp Genève nga dëkk sa famille nekk Genève dëkk bu bakkane la wax dëgg yàlla nga am fa sa teraanga waaye teg lépp dal di ñëw ne da ngay liggéeyal Sénégal dans l'opposition à l'époque nga xam ne ay métit ak i jafe-jafe rek a ci newoon ba yàlla may ñu ndam kon loolu it dañu la koy seedeel wax ne vraiment war nañoo ñun ñëpp vraiment def effort ci sunu bopp wax naa ko ndax divergence mënta ñàkk fa ngay sëyee sax divergence dafay am voilà mais ñu nekk au-dessus de ça teg Sénégal ca kaw ñu dal di minimiser suñu divergence yooyu ànd doon benn say ndax am na ñoo xam ne nag il ne compte que sur la division pour prospérer loolu war nañ koo xam et il faut que nos rangs soient serrés chacun ni ma ko waxee dans sa différence waaye différence boo xam ne bu ñu ko additionné macha allah dana yóbbu suñu réew ca kanam ndax suñu réew dafa war a avancer ñu jële fi ndóol pour de bon la lutte contre la pauvreté ñu ànd ko ensemble mu disparaître ci réew mi ba faw xale yi mën a jàngi xale yi mën a jàngi xale yi mën a am liggéey nit ñi mën a faju ñu développer suñu réew suñu logements sociaux yi disponible vraiment ñu gis ne Sénégal avec l'arrivée et le changement bi nga xam ne am na en mars 2024 gis nañ ci avancement loolu dafa am solo bu ko defee ñu ànd ñun ñëpp te defe naa ne ci wax woowu ci nga ne li nga xam ne nag aussi am na solo mais defe naa ne loolu bu ma koy wax sax mooy naan ndox mi tooy na ndax ñi nga xam ne nag ñoom keesu état ba la ñuy yendoo fanaanoo këppati ko ñooñu dañoo war a gaaw ci ñoom ñooñu muy haute cour de justice muy procureur loo gaaw rek xeeb nañ ko loo gaaw xeeb nañ ko ñooñu taxuñ ñuy wax ñi nga xam ne aussi dañu leen gis ci ay ñaawteef ci ay rey doomu aadama yoo xam ne yii seen droit constitutionnel rek lañ doon exercer ñoom it war nañoo gaaw ci ñoom donc la lutte contre l'impunité il est évident que c'est un sacerdoce kooku xam naa ko ci yow kon loolu it muy loo xam ne lii dafa leer nañ moom kenn werantewu ko kenn waxaalewu ko ñu noppi wala ñu wax mooy suñu conviction profonde te xam naa ne mooy sa conviction profonde également mooy conviction profonde du président de la République mooy aspiration du peuple sénégalais tout ensemble kon loolu aussi lu nu war a wax la waaye ñuy woo aussi tous les Sénégalais épris de justice épris de paix ak ku nekk foo mën a nekk ndax régime aussi dafa laaj ouverture waaye encore une fois ouverture sàcc bokk ci raykat bokk ci kooku dafa war a leer waaye sénégalais yi nga xam ne bëgg nañu Sénégal ñi nga xam ne vraiment bëgg nañu ñu jëm kanam bëgg nañu ñu préserver suñu sécurité ndax ndeysaan ñu ngi masawu aussi suñu mbokk maliens yi xam nañ ne ñu ngi ci ay tolof yu metti ñu leen di ñuy ñaan yàlla defal leen jàmm sous région bi am jàmm kon loolu bu fekkee ne dañu cee ne ñun li nga xam ne moo ñu jik mooy ñu ànd doo doon benn say tous ensemble mais chacun dans sa différence bu ko defee président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am seen plan Sénégal 2050 ñu matérialiser ko xale yi mën a gis avancement mën a gis création de richesse mën a gis création d'emploi jigéen ñi aussi macha allah jàmbaar ngeen ñoom it gouvernement bi war na leen a gën a jàppale jox leen ressources yi nga xam ne moom la ñu soxla kon objectif yooyu yëpp bu ñu ko bëggee atteindre il faut que nous soyons unis que nous soyons ensemble comme benn say bu ko defee sénégalais yi sans hésiter am confiance gën a laxasaayu ànd ak ñun ñu jëmale Sénégal kanam kon awale
maa ngi leen di féliciter di leen souhaiter un excellent anniversaire. Les discussions étaient très profondes waaye yaaba ji it neex na yaaba ji it macha allah di féliciter les hommes de culture yi fi nga xam ne produire nañu fi kon docteur As félicitations et joyeux 4e anniversaire à Awalé maa ngi leen di sant bu baax a baax.